yete bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahhabatihi wattabi'in. mbokk yi ñu topp ci seen programme bi di yeete ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. tey di talaata ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi ñu jagleel jàngale lu aju ci ay ñaan ak ay muslaay yoo xamee ne mi ngi bawoo ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. tey di seen juróom-ñaareelu jotaay ñu indiwaat geneenuk ñaan goo xamee ne nit ki da koy wax su xëyee suba ñetti yoon, su gontee mu wax ko ñetti yoon, muy ak ñaan gu gàtt te bari solo lool. ñaan googu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni képp koo xamee ne wax nga ko ñetti yoon boo xëyee suba, wax ko ñetti yoon su ngoonee, nee na borom bi subhaanahu wa ta'ala warlul na ci boppam mu tabbal la aljana ëllëg yawmal qiyaam. kon ñaan la gu mata fonk, gu mata sàmmonte ak di ko def suba ak ngoon. mbokk jullit di ñaan googee mooy raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyya. raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyya. kon ñaan la goo xamee ne gu gàtt la, ñetti baat kese la. mbokk jullit yi ñaan gi li muy tekki mooy danga xëy suba di wax ne nangu naa ne yàlla rek moo fi nekk, yàlla rek mooy boroom, nangu naa ne yàlla rek moo yeyoo jaamu, nangu naa ne yàlla rek mooy doxal li nga xamee ne mooy xew ci àdduna bi. loolu ngay jëkk a wax. teg ca ne nangu naa ne lislaam mooy diine ji nga xamee ne mooy diine ju valable ji, mooy diine ji nga xamee ne moom la yàlla subhaanahu wa ta'ala gërëm loo, kon nangu naa diine jooju. waaye nga teg ci na nangu naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy Muhammad moom mooy yonent bi nga xamee ne moom la yàlla yónni mu nekk yonent xeet wi ñu nekk, te mooy ki mujj ci yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. kon lii ci gàttal moom la ñaan gi di tekki, mooy da ngay nangul yàlla nekk gum nekk boroom bi, nekk gum nekk ki nga xamee ne moom rek mooy yoo jaamu, nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk gum nekk yonent bi, nangul itam lislaam ne mooy diine ji valable, diine ji nga xamee ne jeneen diine judul moom yàlla subhaanahu wa ta'ala soxlawu ko. bokk jullit yi lii mooy tekkik ñaan gi. lii na soo ko déggee bokkum jullit xamal ne kon ñaan gi du rek day yem ci saw làmmiñ, du rek danga koy tudd ci saw làmmiñ rek daal di cay yem, daal di jot ci ngëneel yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digga ci ñaan gi. waaye ñaan gi looy dund la, looy jëfe la, looy wax ci sab làmmiñ la, looy fas ci sab xol la. kon ki nga xamee ne day xëy suba di jàng ñaan gi, waaye su xëyee suba ma ngay def loo xamee ne day wane ne moom am na beneen yàlla bu muy jaamu bu dul yàlla subhaanahu wa ta'ala, am na keneen kum teg koo xamee ne moom la teg ci kanamam def ko muy yàllaam te di ko jaamu, kooka daa wuutee ak ñaan gi, kon la muy wax dëgguwul ci ab xolam. koo xamee da ngay xëy suba di jàng ñaan gi waaye njàngale lislaam tënkuwoo ca, sa àdduna rek nga topp, lépp lu lislaam jàngale bu wuutee ak say yi nga xamee ne mooy say bëgg-bëgg da nga koy daal di teg fële, kooka dëppoowul ak ñaan gi, waaye dafa wuutee ak li nga xamee ne moom la ñaan gi di jàngale. koo xamee ne da ngay jàng ñaan gi waaye soo xëyee suba am nga keneen koy déglu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yonent bi santaane keneen santaane la kooka santaane ca ngay nekk, waaye bàyyi li nga xamee ne moom la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, kooku dafa wutee ak ñaan gi, waaye la muy wax dëgguwul ci ab xolam. kon ñaan gi mbokkum jullit day aaje sa xol sell lool, nga gëm ne yàlla subhaanahu wa ta'ala rek moom moo yeyoo jaamu, te moom dong ngay jaamu, doo jël leneen luy àq yàlla subhaanahu wa ta'ala di ko jox keneen, waaye doo jël li nga xamee ne mooy njàngale lislaam di ko delloo ginnaaw, di jël yeneen jàngale di ko jëmale ci kanam, waaye doo jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko deuxième position, jël keneen teg ci kanamam. kon lii mooy ñaan gi nga xam ne moom lañ indi woon, raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyya. kon lii mooy ñaan gi mbokkum jullit jàpp ko bu baax, jëfe ko te di ko def ba du set suba ak ngoon ñetti yoon. hada wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.